Bon, patriote, cher patriote, seen mbokk le professeur Lamine Darou en droit agrégé à grâce de Thioré de état de APR particulièrement seen njiit Ndafa am na ñu may laaj léegi ne ma entre le 24 ou 31 lan mooy différence bi ma ne leen Ndafa moo nekkul ci dëgg parce que Ndafa dañ ne ko jàppal date bi mu ne du jàpp date bi conseil constitutionnel jàpp date bi la 31 mars loolu mooy li nga xamante si nii mooy li nga xam ne moom la loi nangu parce que campagne 21 jours lañ ko war a def te Ndafa date bi mu jàpp bu ñu defee boobu 15 jours la ñuy campagne te loolu c'est pas normal c'est pas de conforme aux lois électorales kon Ndafa na ngeen xam ne ba léegi ci ay tappale na nekk ci ay dilatoire la nekk kon nit ñi na ngeen concentré wu ci le 31 mars parce que mooy date bu baax bi vraiment parce que nee nañ la jàppal date yow nga ne doo jàpp date conseil constitutionnel day jàpp datu boppam parce que loi moo la tënk nga ne da ngay sàmm loi réew mi mais da nga ko jalgati li nga def ni haute trahison la parce que da nga lànk ne doo jaat datu élection bi dafa am loo xamante si nii nag conseil constitutionnel moom lañ ci teg pour mu àtte su la waxee defal li nga war a def soo ko deful day ñëw ci sa place mu def loolu mu war a def c'est ça la réalité loolu mooy li nga xam ne mooy loi ci yoon li nga xam ne moom la réew mi charte réew mi di doxe la 31 moo war a doon élection présidentielle le 24 bi kenn waru koo jàpp parce que dañ koo jàpp loo ab date mu lànk ne du ko jàpp te 21 jours lañ war a campagne kon Ndafa na bàyyi dilatoire bi na ko bàyyi